waye dal eumb metti tu eumb dal tan noko yott waju ko motax tar bu jeuk bi waju moko mune bo amate encore mune koy joxati encore mune deuxième part bi jox ko li nga xamne mom moy sayay lutax parce que mom mo wessi na goor yi ñu bëgge nek am na ci goor yi bëgge nek digeen sax mais mu ñu wessi kon bok loolu li ngay dégg fa modi nek yalla mo jël part bobu encore ciir bobu has bobu jox ko waju bi ci kon waju bu ci gene moy eumb moy wessi legui legui mu ñak ci bakke legui mo wessi and ak doom ji dem par sax dene doom ji dem baye ko mo and ak metti lol dene ko julli haram ba pare ñu nan as-salatu ala al-mar'ati wa at-tifli yarhamukum Allah sa yu julle faata ba sortal ci medetu mu nawri ci ëpp yi ñi wax ci biir ajji man ko sétu na ne la fay dé ci naissance bari na trop parce que bu ñu né andale nak julle bi ci ëpp da ngay dégg ñu né ala al-mar'a wa at-tifli ñi ngi julle jigen bu doon am doom ak doomum ak doom et sa ñu né at-tifli yarhamukum Allah lolu yeen ñi addi ba xam ngeen ci dara ak chaque fois ñu julle ba dañu dem ñuy annoncer lolu moy nga dégg ne kon jigen bu ñëwé ci jakk té mu sét ñu difa julle néw bu mu tok ci gannaaw di joy mën na andé ci julle bi lolu nga ci jàng way do tok ci gannaaw rek mais dañu wara wax né yeen jigen ñi yeen ñi na ci gannaaw andé len ci julle bi do mu len julle jité way mën ngeen andé ci julle bi kon sa yu julle haram dañuy annoncer né bokkaleen ci julle bi kon ya yoyu mom mo wosin mom mo ëmb kon mom ñaari ci cër bi ñetteli cër moy nampal kan mo nampal ba nga deugul kan mo nampal ba la giwlo kan mo nampal ba nga mangate bu meuna wax ne man matna yaay la kon ya wajur bobu ñu ne kon yeyo ne ñenti pa mais waxin la nak lool bu mu tey nak bo amé bo le meuna defal ku nek ñenti pa rek nga defal ko waye yalla day wala ne fatte wuma wajur fa mu jaar ak li nga xamne mom moy do kon domi njabot bi ku bëgg tek sa premier devoir ci aduna jaamu sa borom la ñaarël bi moy top sa waaj say waaju ñoy sa met ñoy sa sëriñ say waaju ñoy sa ñoy sa gitt bi nga xam ñam ko wara xol sa waaju moy sa royu kay lo mënul am ci waaju keneen mënul ko nit lu mu meuna meune ñaan sa waju nga ko jangul alquran bo ñew ci naka papa ñaanal ma mu ne inshallah dina bax day bax amu tax muy bax parce que yo ya bok ci mom resmi mom resmi mom te limu lay yene ken yene wol kon xalé yi dañu am habitude même bu sa papa dul imam du serigne du oustaz demal ci mom naka papa ñaanal ma yaay ñaanal ma bu lay ñaanal sa affaire du sot boko fi baye nak dem ñaan lu ci feneen bax na rek waye na amulo droit dem ñaan lu ci te jël lo permission ci ñom bala ngay dem di ñaan lu ci na nga ñew ci papa nga def ko man kat dama dégg ni amna ben maram bu dégg fi bu mëna ñaan mu na la wa demal mais bu lu dem te jëlu lo ndigal ci li nga xamne mom may say parents lu tax wax na ko leg yalante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñewon ci mom ma sant di def guerre da nan ko amul discipline dem ko amul discipline bu dem bo ñe encore ngane man matna 18 ans mo leen est ce que say parents ñu ngi dund nga ne waaw am na ñu nekk ak ñoom ngane dédé mu ne dama jihad ci ñoom dama jihad ci ñoom kon loolu muy wone encore moy li nga xamni moy gratte bi nga xamni mom la wajur na kon jaan dañu bayyi xel ci li nga xamni mom moy xalé yi ñu leen di jox ay leçon yi nga xamni mom mo jëm ci digënté li joggé ci parko jëm ci yaay mu am na benen côté bo xamni ko la bayyi muy lan moy toujours di jëm ci pap légui le pap da fay gaaw wala yaay da fay gaaw ne man bo mo ngol tuul bu ma la ñaanalé bo moy tuul bo lay defé li bayyi di gaaw wax parce que bo waxé mu dafa ko ron kon bayyi waru gaaw yaay waru gaaw waye bayyi encore bala nga na sama doom bu ma la defé li est ce que ya nga ci devoir ci mom kon bala ngay demander li nga xamné mom moy sa droit day fekk nga ci devoir mais bari na ko xamne ki deful li nga xamne ki moy devoir am ci domam di demander droit toujours kon nit ñi fa ngi def sen li nga xamne mom moy sen devoir ci sen dom moy jul leen fiñ leen wara julé yar leen yor leen baña daw responsabilité lan moy daw responsabilité moy so dom di julit dem ba ma nga ñu faaté so dom di julit dem ba ma nga xamul muy laa sa doom julli yow yaa julli même mo di julli xam nga yow ku man julli nga waaye moom doom ne moom taa di julli dafay faral di wax naan jour
nelaw nga di ko dégg, jàng nga di ko dégg, dem nga école di ko dégg, kaay lekk di ko dégg, demal tëdd waaye doo dégg kaay bi. Kon am na loo ko loo ko xëy loolu nga ko xëy nag moo doon ñu war ci yow. Kon yow bu sa doom di màggee jullimul ci benn mag bu baax ndeysaan jël na am na jël bu mag doon jëlee ko ba amoon doom bu dul ko bourse bu def koro bu yóbbu ko foofu xale bi di jàng ba am ay diplôme bu jëli ko aéroport xale bi wàcc aéroport ak gitaar bu mag wér koofu nii am ay rastam ak si taxaw di waxtaan ay xel ko bopp ñu saya ay ñu saya balaa nga ma say xel bu ngi sama yaay ma ma sama yaay man ñii la ma xamal ñii ñii laa xam ak sama gitaar bi dala baax am dara loolu bu yaay sama baax laa mu ne ma yow gitaar gis depuis 20 ans xam nga 15 ans jaay ñun daal daal di ko taax mu nekk wax dugg yooyu yoo taxawal ma léegi man xaw ma la ne ñii laa xam ñi ma àndal ci ñu ngi France nag man ñii laa xam ak sama gitaar gii après ma xale yi kii nee na mooy sama papa ñii lay wax ci biir aéroport nee na mooy sama papa ñaar fukki at ak juróom xamul ci lu ma ne xaw ma ci lu ma ne man kii mooy sama kii mooy sama papa sama gitaar gii ak li ma ciy wax ak li ma ciy am mais tooñu boppam ah falaa tëddoo moo ni wala moo am fa sëppam yàlla nee na bu leen may yedd parce que boo leen di punir léegi yedd leen seen bopp ba leen nekk naan sama doom bu ma moytuwul fekk yow yaa war a moytu yàlla parce que la nga waroon def ci xale bi def na ko. Kon jaan bi nañu bàyyiwaat xel suñu diggante ak suñu borom de temps en temps dañuy def exprès di julli ci kër gi ak njaboot gi parce que fii gars yi dañuy def jàppale ba lu tax benn bi zaawi bi dafa sori ñaare bi sa liggéey bi loo ko may comme que nag mu doon def jàpp toujours kon donc dañ war a ëlba ci ñëw ci jàkka ji def jàpp sa kër gëm waaw loolu il faut ñu xam ko moom il faut nga ëlbati li nga waroon def fii toujours yooyu bu fekkee off nga liggéeyi wu la wala nga ne ci kër gi da nga war di leen jiite julli yëpp yàlla ko la jiite mu doon di ñëw di jiite fii wala di ñëw toujours di julli mbooloo te yow kër gi doo fi julli mbooloo comme que nag mu ñu def jàkka ji nañ ko ëlbati di julli na ak njaboot boo sëlmalee nga ëlbatu ko neneen boo jullee ba pare li ñuy def nii suñuy baaraam dañ naan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar bii dañ koy def fanweer ak ñett bii ñu def ko fanweer ak ñett bii ñu def ko ak ñett tëjee ko la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu boo koy wax xale bi un mois deux mois da koy daal di dugg boo amee doom yi jigéen nga ne leen fatimatu bintu rasul bi nga xam ne doom la woon ci sallallahu alayhi wa sallam yonent bi joxoon na ko ñaan gii comme bii ñuy def ni ci baqiyatu saliha mais dangay subhanallah fanweer ak ñett walhamdulillah fanweer ak ñett wallahu akbar fanweer ak ñett surtout yéen jigéen ñi dina la may gudd fan dina la may wér dina may succès ci sa sëy boo bëggee jëkkër di nga am jëkkër jox ko lu baax xam ne lu baax dañ ci amee lu baax loolu suñ daf ñu war kenn ku nekk ci ñun fii pour ñu taxawu suñu njaboot ci kër ga buy ñëwee ci zaawee bi ñu xam nan lañ fi duggee nga ne sa doom encore booy dem zaawiye ba comme que am nga 17 ans wala am nga 18 ans bu fekkee da nga am baax bul dem bul dem bu fekkee te ne yow rek yaay ci kër gi na sa yaay toog ak yow ci kër gi man ma ànd ak sa paap man rek ma dem bu fekkee set ngeen yëpp ñëpp nag ma ànd ak sa yaay ak yow waaye bu ñu dem zaawiye ba bu fekkee setuloo yow waraloo fa lu tax yàlla nee na bi nga xam ne moo ñu ñëpp mu dem bu fekkente da ngeen setul bu leen jege waxul sax ngeen dugg mais bu leen jege zaawiye ba loolu c' est des leçons yoo xam ne devoir la ci parent bi mu di ko xamal ki nga xam ne kii moom mooy doomam bi mu nekk sax xale bi nga xam yan moment la war a ñëw ci zaawiye bi ak yan moment la warul ñëw ci zaawiye bi bu fekkee xas na ba ñëw ci zaawiye bi aussi mu xam fan la war a nekk nga ne ko boo ñëwee bu góor ñi julli ca gannaaw ngay nekk bu fekkee nit ñu ngi jàng alquran yow jàngula alquran kii jàng alquran ak yu mu koy déglu yéen a bokk tiyaaba bi waaw boo ko waxee nit ki doo ko ne déglu bu ñuy jàng ci alquran muy déglu parce que nga xam ne dañu demoon ah nga ko déglu bi ma ne dama cee am ñu ne waaw kii jàng alquran mën ko lool yow nga toog di nga déglu yaa ki koy déglu yéen a am yéen a bokk tiyaaba waxuma yéen a message yéen a bokk ci yiw bi bokk nga ci li nga xam ne mooy yiw loolu nag yaa ngi ko mën yaa ngi ko mën a jàngalee ca kër gi loolu mooy yi nga xam ne dañ ko mën a jëlee ci sunna ak ci sharia ñu xam ne kon dañ ko ca doom ci boppam war wareef la ci waaju balaa muy demaane dara doom fekk moom def devoir am ci moom déglu li yàlla wax yàlla nee na bu leen ma fàtte ci seen njaboot bu leen ma fàttee ci seen njaboot damay xaar ba seen njaboot yi màgg ma fexe seen njaboot fàtte leen yéen ya ayuha allazina amanu
لا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون yene xunu jani ta yene yene moy yoon bi doomi and yene moy yoon bi kon dañu wara and ak doomi teggu ci yoon wi leg bu fekkonti ne leg yarulo sa doom yorulo ko jangalo ko bu mag mu beru nga ñew diko sét ci mu nekk ci ko immeuble mu ro fa yek nga nan xale bi la leg xolal ma ko yor ma ko yar lu nekk dafa na me bu don ko yar tay mu ngi ne xol bu ko jot ci mom loy jot ci mom parce que dafa dafa ci mom yeur ma de demo ci mom mu xam na lan moy sa place ak lan moy place keneen li moy li nga xam ni mom la alcorane jox na bu len ma fatte ci sen jabot bu ba di ngeen di genn ci diina len ma fatte len ma fexe ba sen jabot fatte len ñoom ñu magge kon dafa mel ni li dal teunk le rek ci gattal parce que zawiy bi def fi jang lu bare bare barki del ma ci waxta ak bena manako ngeen may ñu toujours xam na ñu li ñen di wax fi billahi defu ñu ko ko wara xam xam defu ñu ko pour walé dañ leen di jox luñu xam loolal xamul dedet dañ leen ci remplacer rek dañ leen ci remplacer ni ñi wax fi yeb dañ leen ko yeureul momu ñu ci dara ku ci gis lo xamne gis nga ni li taxul ci yoon dama koy fal do ba ci man mi di wax ma ko tera ma ko sama kanam xale bi mané ku la waxa ci dara nga am ci xel ñaar bu ko defu nako waye am nga droit ñew ci mom na ci Serigne Ablaye Imam Ablaye man de bëggon na la li nga wax da jaxal na bu dem ci kenn ñewal ci kiko wax parce que mu ngi dund ya koy gis ñew na ko Imam Ablaye man dal ci deug deug man dal dig dal deug na nga wax lo xam dal ci deug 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 jaxal na sa nga mëna ah lu mu déme non nga ré ah dama gis kat ci misal dal ba jox la ben misal nga né kérok nga né ya ñu don melni da nga né ya tay def li nga def ci julli mais lo tay def ko ya xatu suñu julli ala dé lolu sunna la di sunna mënul yaq farata sunna moy nafila nafila yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci la don jangale lepp da don def exprès di julli mom ci bopam mu wagne bopam te ko ru wagne bu bare sa bi laj dafa yaronte bi julli dafa wagne dafa yok mu ne yokul wagne ko ma ko def non pour jangal len eulegu ci bu nga def li lolu fekke amna ñewal ci ki imam Suleiman wala ci abdallah wala ci imam bi nga def ma dal amna luma jaxal mais bu dem ci kenen ne ko waaw ki da daal na mom da xamul dara wala mu def ni lan dedet ñewal ci kiko wax sunna mënul ñew yaq farata julli farata moy ge li ci top moy sunna kon li nga def ci sunna mënul ñew yaq farata contraire dara moy mëna nek lolou bu ko defal ci farata nak effectivement da ngay am raison ken mënul jangale ci bir julli farata ci bir julli sunna rek da mëna jangale mais julli bir sunna mën nga ci jaay motax bo demé ci lahdari mu nek jazal kalam law bala ci lañu jeex amna fu muy dagane ci biir julli ngeen tok waxtaan ba pare continue julli ba man julli gi mu deme ah da nga fone da nga julli gi def mak fatul de jogal wala ñu na des na rak nga jog fekk wax la mais nak sunna la gis nga sunna ba tax mais fekk ci lol dang ko def exprèsement ci julli farata effectivement julli gi day am mais kon nañu xamé julli sunna ak julli farata kon encore une fois ñu ngi dëramat sa yëp université mu fi ko bi parce que li ay université la ay école la yo xamne ci wara jëlé xam xam pour élexi bi loy wax nga mën ko layal borom di ñaanal borom tafsir gaay yi de temps en temps même bo len fekkul tafsir bi dañu xamne wéru ko dimbali ci borom xam xam li ci nekk ci tiyab li ci nekk ci tiyab la dimbali borom xam xam rawat na ci wéru ko nga dimbali ko ko bo xamne li ci nekk do xaar fañu ko kon ñun de temps en temps li ñi laaj même bu ñu laajul dañuy genn adiyé diko jox nan dié muy jox ko ndonga sa wala ñu dem ci mom directement jox ko ko parce que dañ ko wara teral parce que dañ ñu teral li ñu manké jafé ñu mom lañuy defal ñepp tok yo ngay wax ci señ ci waxon laaj ak tok li mu yombé waye li gëna jafé moy lan moy xam xam mom nak li mu fété woon boko demet yeural ñu ay bas ala xolal ñuko bayyi tam yépp tok fi yenn say ñet ñu ñokki tok mais du tay namuy waxé bu jundi togué non lay wax kon yalla yalla bu def fanam imam ko ci taxaw am rafet na ma sha Allah taala ñun de ma nga di jox sama bop mané wallahi asim lepp lu ma la wax dama koy yeul mën na ci am erreur nak comme la khalifa fa qalla ma yuris musannifan min al-hafawat aw yamju mu'allifan min al-asra ba khalil di jeexal fi rek loolu wax neena neew na auto buy daw ci bedd te du dajje ben bax yeen saay wala sa ñu ñu debi yeena kel pa kon ñu dañuy juur ko comme ñepp waye bu ko amé ñewal ci man bu dem ci Suleiman Ndiaye bu ñaan ñew ko sax ablatif dem daw dem da li nga def jaxata man la li la ci listan wax ak li bu jeex bu ba akhadu am sama digeunte ak yow wala duma la fer am mais bo demé wax ko fenen rek day nuru lenen parce que man fi la ko waxe
fi la ko def momit fi la ko waxe fi la ko def ko Souleymane Diaye jere jef mo fa ron tok wax ni yeuk ba mu rafet mu jël ko joxat mako ci baxam assalamu alaykum wa rahmatullah xalé yi amul ñetti xalé yi jam ay question. Kids, do you have any question, anybody, in regard to the topic that we were talking about? Anybody? Barakallah, Bijatu. Jerejef, Suleiman. Yaakaar naa ne si bis bi sama wule am na solo lool macha allah. Jërëjëf kenn ci ñi nga xam ne yaa leen jàngal muy